bi avion bi wacce ba tagu ci tarmac bu aéroport Blaise Diagne soxna ndate Cissé mi jël concours international du Coran don amé ci Dubai mbolom takku ñong ko don xaar ci biti naka noné mudi Serigne Dara di tout temps ki nek ci institut coranique yi kene wu tew ko won ni lan ko terto xol bu sedd day feñ sen kanam ak fierté Serigne Dara yi japp ni kat sax concours bi yombul won ndax ti bokon na ci méthode yi gënon metti ta mom gën na ci li day feerndel ni Sénégal fiñ tollu ci alcorane way tamit gatcha ngala ma Serigne Dara yi soxna ci dem ci rew mom mu jël ko ci riwaya bu gëna jofé ci riwaya mo riwatu wars ci yop ci jangal kat yi légui dañuy xawa bay riwaya wars ngir lan dafa xawa jofé légui jofé gum jofé nak légui ñom mu ta ñu tan ci tagar ko ci riwaya bobu fexé ba jangal ko ci xalé bi dem ba jël ci pey comme lool mom lu yéme la lolé sax tax ki jité rabitatu madarisul qur'an di serigne xali jaxati gëna soñu wat ci farlu gi ngir bis yu di mel ñepp def ko seen bis tay encourager ñi nga xamné ño ci toll yépp ñu bayyi ci xel te gor gorlu di bayyi lo xel julit yi lu melni sa bu amaté ku ko dégg rek jappé ko sa yef nga mobiliser wu ñew gatandiko wan ko wané sa mbek wané sa fété ne ci nga bok wané sa fété ne ci nga bok ndax ñeneen ñi bok ci leneen yeneen discipline yi su ci kenn amé ndam buy ñew fi day fess del yaayam téwon na ci ko doon tertu soxna si nak dap ni domam di tel na dem sa dara ja bëgg lool tamit waye tamit kenn du Serigne Cheikh na si sé mi ko doon jangal def ci mom xam xam ba tay li am waye tamit bolé ko di sante Khalife Général des Mourides wa sama ñaari wajuré di sante Serigne Muntaha Basirou diko gëram yaag fi lol ta wër di sante nak Serigne Cheikhouna mi nga xamni def juré di moko def lepp nak suñu borom la rek du man du mom bu Cheikhouna yalla la rek nu délo lepp ci yalla diko sante bu baaxa baax ndax li lepp ay mbiram la waaw ñu dundu rek ba fu mu bëgg yegg ci alcorane rek mu yegg fa mom Serigne Cheikhouna di fataliku convoi bi bu jogé fofu Dakar directement Touba ziar ci Serigne Muntaha Mbacké fi sax nak fassé nañ ko tertu bu mag comme ni ko défé won ci bisélé wessu ak ñeneen ño xamanteni da no amone ay raaya yu mag ci walu wi ta fekk bax Touba amal salihan inna muqinun